ma nga mbokk yi seen émission gindi doorate ci aljuma ju jot ci waxtu wi ñu ànd ak yéen ci lépp loo xam dafa jëm ci wàllum réew mi ak sax bitim réew dinañ ci wax tey muy guerre bi nga xam ne moo am ca diggante Iran ak Israël dinañ ci dikk waaye nag suñ jotaay bi li ko waral saa su ngeen gisee ci àjjuma ci waxtu wi rek lépp lu soxal yaramu doomu aadama ci ñaari fànn yi muy lu jëm ci wàllu sunguf ak reen ak bant danañ ci dikk waaye lépp lu jëm ci wàllu yaramu doomu aadama wi li mu war a jëfandikoo lu jëm ci ay muslaay yu ni mel incha allah ci waxtaan wi lay bokk waaye lépp lu jëmit ci wàllu seet li saxaar ak yeneen yu ni mel dinañ ci dikk incha allahu rabbi ñu ànd ceeg Serigne Abdoul Aziz Diaw mu nekk ca Thiès lépp loo xam daal doomu aadama jaaxle na ci yaramam jàpp nañu daal bu ngeen fa demee la ngeen ci bëgg da ngeen ko am incha allah ñu ànd ceeg Baye Assane Mesere. jërëjëf Sohaibou ñoo ngi lay nuyu di nuyu Serigne Abdoul Aziz Diaw. jërëjëf. di ko laaj ndax waa Kees baa ñu ngi si jàmm. ak waa Kaolack. alhamdulilah. waa Kaymoor. macha allah. waa Taïba Mbayeen. macha allah. ñoom ñëpp yëpp ay dëkkam jàmm. waaw foofu fépp toj na ko. rajaxe na ko. yaa Yoof jàmmalaay. macha allah waa Arabie Saoudi dem na fa. Kayaar ak Ndar. dem na Kayaar dem na Ndar. ko fépp toj na ko. fi si ëpp yalwaan na ko. fenn fi rëbbi na fa. ñu ngi koy siyaare baax te di ko ñaanal jàmm. jërëjëf. di siyaare Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye borom Kaymoor di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. ak mbooleem mu xaddam yi nga xamante ni ñi ngi nekk ci lii nga xamante ni loolu la Serigne Abdou nekk. muy jàng ak jàngale. ndeysaan. ñu ngi koy ñaanal di ñaanal njabootam. alhamdulilah. jërëjëf mi ngi noonu Baye Assane Mesere Serigne Abdoul Aziz Diaw ñu bàyyeeku mu nuyoo biir ak biti réew. alhamdulilahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. amma baadu ginnaaw ba ñu sante yàlla julli saydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi jagleel nuyoo ba gën a tedd te gën a sell te gën a barke borom Solution TV. borom réalisation yu mag yi Alaaji Sanjoogu Mbeng borom xalaat bu ñëw bi. di nuyu bu baax directeur kër gi Serigne Sohaibou Diop di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla defal la tawfiix. naa gars yi ñu ngi la doon laajte sa émission tey suba bi. waaw dëgg la da nga absenté woon waaye ñu ngi lay ñaanal mu nekk jàmm ak salaam. Sanjoogu moo ma yónni. loolu am na solo. waaw. di nuyu bu baax nag Salisel Ahdaay Alaaji Assane Mesere di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla defal la tawfiix ak taysiir. noonu la ñu nuyoo bu baax njaboot gi nekk si kër gi. seen taxawaay su ñun rafet lool. mel ni Serigne Modou Diouf sëñ Top sëñ Abdallah ak mboolem koo xam ne yaa ngi jàpp si liggéey entreprise Solution TV. ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la tawfiix bu baax. ak taysiir. di nuyu soxna yi si biir kër gi yëpp nag. di nuyu nag mboolem kilifa diine yi suñ nuyoo si ñoom ñu ngi ko teg si loxo si Abdoulaye bu Sëriñ Jim. mu jotale ñu ko si bépp xalifa sénéro bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam. ñu taxaw lañ diine lislaam taxaw mbir yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi leen di ñaanal yàlla dolli leen dëgëral. di nuyu bu baax nag président de la république Alaaji Bassirou Diomaye Diakhar Faye. di ko ñaanal yàlla mbootam Basir ak Nazir. yàlla na feeñ ci gouvernement bi yàlla defal ko tawfiix ak taysiir. noonu la ñu nuyoo bu baax na premier ministre Hadji Ousmane Sonko. bi nga xam ne yàlla dugal na ko si xoli sénégalais yi mu saf sénégalais yi lool. di ñaan yàlla cafka gi sénégalais yi di tàqar mi si moom ak cafka gi mu am si sénégalais yi yàlla gën koo jëmale kanam. sooy bu noonu la ñu nuyee nag képp koo xam ne yaa ngi jàpp si liggéeyu Sénégal. muy góor wala jigéen ak fànn boo mën a yëngatoo rek te Sénégal tax laa jóg. maa ngi lay nuyu di lay ñaanal yàlla defal la tawfiix. nuyoo sénégalais yëpp ak nuyoo patriote yëpp ñu ngi koy teg si loxo làmmiñu Saalum bu mag bi di ko ñaanal yàlla defal ko tawfiix. dëkk nag boo fa nekkee gis xale boo xam ne dafa am xalaat. xale bu bëgg réewam wala seen ndaw lu bëgg Sénégal. dafa jaadu borom xam-xami gox boobu ñu jàppale ko. kon jaadu na kër Abdou Diass gi yëpp ñoo xam ne seen doom ko sénégalais yi bàyyi xel la. seen doom ku bëgg réew mi la. ñu si am xam-xam nañ ko jàppale ñu si am teraanga nañ ko teg si peggam pour dimbale ko. ndaw lu bëgg boppam bëgg réewam dëgmal jub dëgmal ragal yàlla dafa jafe si àdduna. moo tax boo ko amee rek da nga koy taaw. yal na yàlla defal ko tawfiq. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amiin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu kon mi ngi noonu Serigne Abdoul Aziz Diaw ma nga ca Thiès lépp loo xam dafa jëm ci wàllum faj wax nañ leen ko. ngeen daal di koy seeti ay numéro mi ngi noonu 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. bu fekkee ni nag Thiès nga nekk da nga koy woo su fekkee nag biti Dakar nga nekk wala foo mën a ne. ba bitim réew soo jaaree ci numéro téléphone yi da nga xam nan ngay def ba jëflante ak moom. tey nag daañu waxtaan ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu sangatu
buur yi. jërëjëf sangatu buur yi dinañ ci ñëw waaye dinañ waxtaan ci waqaalu xasbunallahu wa nixmal wakil danañ ci dikk waxit ci lettre yonent yàlla yaquba lan ma newoon ci lettre boobu yi waxtaan it ci kàttan gi nga xam ne jàpp na ni kër gu nekk war na faa ne jërëjëf ndax yu bare bari loolu ak jaamu yàlla la bokk actualité bi tey dinañ ñëw ci diggante Iran Israël ak daal nguuru Sénégal nga xam ne jàpp nañ ci seen biir xaw naa yëngu ndax ñoom seen biir ñu ngay opposé wu xalaat bu mu ci am ci lettre Guy Marius Sagna bi dinañ ci ñëw bàyyi looy commencé ak sa caay ji nga wog ba ci kaw mel ni kuy bëgg a daw Assane nag yow waroo sa caay caay ji noo ko ngoobee ba ci kaw ni mën naa suturaal góor de caaya wax dëgg yàlla nag mais ngoob ko ba ci kaw nii waaye Assane baal caay ji mu wàcc caay danga koy bàyyi mu tëmb dafay am borom caaya ayca am na solo Serigne Abdoul Aziz Diaw seet ñaata nit jaaro bi ndax béggandi na ana laawaas ba ndax ma nga fa Assane jërëjëf ya fa nekkoon ma nga fa yaakaar naa bu dooleeku du wàññeeku di ñaan yàlla doomi Sénégal yi jël garab yi yàlla di leen si defal sutura amiin bu ñu gis ne sëñ Abdou Aziz Diaw la nañ gis ne yàlla la wala médecin bi nga xamante ne mi ngi si hôpital bi di faj moom fajut day sabab la yàlla fekk ko si jàppale ko ndax léegu-léegi malade ñëw na ba si hôpital borom am xaalis lool ordonnance bu ne médecin bi dem jënduloo ko waa ji fu muy mujj mooy delloo ji ko sa margo ba rek moo tax yàlla bëggut doomu aadama bu yëg boppam waxu bëggu ne man la pay bi chaque jour bu la defalee tiraanga da nga koy delloo sooy bu yegoon alxuraan dafa barkeel gis nga malade bépp malade boo xam ne dafay def boo tiimee ni malade bala nga koo faj nga jàngoo samay wa taarix benn yoon laay ko sa tafli ko sa loxo bi malade boobu yàlla dala si defal gàcc est-ce que bépp médecin nag bu koy def alxuraan dafa barke sooy bu ñun ay doomi jullit lañ ñun lépp lu ñuy def rek waruñoo bàyyi téere yàlla bi ginnaaw nañ ko dugal si biir dëgg la moo tax alxuraan lu doy waar la yàlla wax ne min bayni yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib moo tax malade médecin buy jàngoo samay wa taarix di opérer nit du si am gàcca malade buy jàngoo samay médecin buy jàngoo samay wa taarix door a di malade boobu yàlla dana ko si defal barke dafa amoon benn médecin boo xam ne bu mag la Kaolack yal na yàlla yërëm ko ku fenkoon wa samay wa taarix la lu muy utilisé sax moo tax yàlla dimbalewuñ ko bañ foog ne Saalum moo fa dàq faj fekk déedéet bàyyi xel gi mu bàyyi xel téere bi yàlla bi moo yàq moo tax yàlla di ko si defal sutura sooy bu lavage hémorroïde ndoxu siti ballonnement ak bépp feebaru biir wala seere boo ko jëfandikoo yàlla teqale la ak moom insha rabbuna al karim comme que lu ñuy lekk baaxul nañ sax ci faju yàlla defal ñu tawfiix bu dee jaaru bi nee naa la képp ku ko takk juróom benn weer sa dund dana changé boo amutoon da nga am boo yëkkati ko doon dana yëkkati ko boo amutoon tiraanga yàlla dana la ko may ci barkeeb jaaru bi ak lépp lu muy ànd ak barkeeb yonent yàlla Suleymaan ak xaatim bi ko yàlla joxoon loolu mooy secret bu dee listixaara bitim réew 2 personnes sa tur yaa ana bi nga judd lu ñu yàlla xamal si yow dana la ko wax bu dee biir réew mi oo ñu jox ñu sa tur yaa ana bi nga judd buñ paree si yow insha allah ñu jox la résultat yi si xasan bismillah kon mi ngi noonu yéen ñi ko soxla mi ngi noonu ay numéro téléphone am ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. xam naa nag am na ko ma yóbbante woon benn gént boo xam ne xam naa ni daal jombul bu dee manees na ko yóbbaale. incha allah moom bàyyi daal ko sa fin émission ba. ñu bàyyi ba ca fin incha allah ñu dégg ci gént gi voilà dinañ ci ñëw kon incha allah ci kooku géntoon daal lu ko jaaxal ci dundam. jërëjëf bàyyi ko ñu dooree ko ak li nga xam ne mooy sangatu buur ya. sangatu buur ya. waaw sooy bu muy sangat bu barkeel dañ naa la dëkk boo dëgmal pour faa dem sangoo ko door a dem sa dëkk boobu yàlla dana la jox tiraanga dëkk ba est-ce que sangat bi yàlla moo bind doomu aadama yi te yemalewu leen alxuraan ñépp ko mën a jëfandikoo waaye nit ñi yem yàlla moo jë war a faax naa baax dam foo ko baxadin darajaat loolu yàlla moo koy def Sénégal nekk 18 millions d'habitants yàlla tànn fi benn nit ne mooy président Sénégal tànn fi benn nit ne mooy premier ministre jiite mboolem Sénégalais yépp kon yàlla dafa séddale te yemalewut même baaraami sooy bu yépp yàlla moo ko bind waaye am na bu ndaw am na takkukate jaaru am na bu njool am na ngàññeekaay am na baaraam nday bu seen ay baaraam lan te tollowoon kon yàlla mënul séddale jaami yemale moo tax sooy bu sangat bi xaasiyaam mooy buur yi la mooy kilifa yi ministères yi président yi député yi directeurs yi directrices yi borom alal yi képp ku koy jëfandikoo insha allahu taala li la yàlla defal si si xéewal li nga am yàlla dana la ko yokkal yokk boo xam ne kéemtaanal borom bi la te it du génn téere bi yàlla bi di alquran te boo déggee lii da nga xam ne lii téere bi yàlla la te alquran la te boo ko jëfandikoo yàlla defal la si barke sooy bu jaama bi yàlla bi day bind alam nasra laka sadrak
moom lay bind 313 mooy tolloog li mu jaysun tolloog waa Badar tuuti woon nañ lool ci ab lim waaye yàlla dimbale woon na la ñu not mbooloo mu bëri ma bara yàlla noonu yàlla bu mag ba di abi jahal 313 di alam nasara léegi nga bind suratul waaqia son bu 99 aaya la 99 aaya moo tolloog lasmaullahi husna yi ñëw ci alquran 99 la muy benn nga bind suratu rahman 77 aaya la léegi son bu waaw 77 plus 99 da lay jox 176 97 99 99 nga wax waaw plus 77 97 plus 77 mu jox la 176 176 waaw te 175 mooy li mu fidda guy firi xaalis lu tax 176 loolu code la loolu léegi nag kon da ngay bind suratul waaqia ginnaaw aaya bu ne nga bind benn tur nee naa la waaqia 99 aaya la kon da nga bind 99 tur maanaam boo bindee isa waaqiatil waaqia nga bind Muhammad bind Ibrahim bind Moussa bind Assane Mesere bind Soy bind Abdou Aziz Diaw ba 99 aaya jeex fekk am nga 99 tur léegi nga dem bind suratu rahman ginnaaw aaya boo bind nga bind sant nga bind benn sant rahman xalamal quran nga bind jaw xalaqal linsaan nga bind njaay xalamawul bayaan nga bind jóob asamsu wal xamaru bi xusbaan nga bind mesere ba sant ba aaya ba rahman jeex da nga fekk am nga 77 sant am nga 99 tur am 77 sant sony bu saafara bii ngay jël boole ko nga boole ko suufu jumaa ju siiw ak suufu marché bu siiw ak juróom-ñaari garab yi ñuy lekk te amul dëkk nga boole ko seen meññet ak seen amul dëkk garab yi ñuy lekk garab meññeef xam nga sidéem dañ koy lekk waaye dafa am dëkk doo ko laal xam nga mango dañ koy lekk amul dëkk da nga koy jël pomme dañ koy lekk amul dëkk maanaam juróom-ñaari garab yi ñuy lekk te amul dëkk nga koy bolanteeg ak suufu jumaa ju siiw ak suufu jàkka ju siiw ak sungufu xaalis ak sungufu or sooy bu ahlul asrar dëppoo na ne lii képp ku yàlla dimba day ànd ak juróom-ñaari neew ak saafara bi du muy tëjoo xalwa képp ku yàlla dénk nga am ndombal tànk di ko sangoo fa nga nekk kenn du la xeeb liggéey ba nga nekk yàlla dana la si defal ubbeeku defal la si teraanga yoo xam ne kéem taanal borom bi la Sénégal gi am na benn waliyu boo xam ne génn na àdduna ku baaxoon la bëri na président Afrique yi si moom lañ daan dénkay ñaan mu secret bi mu fonkoon ko lool daan ko def président daan ko defal président yu bëri si Afrique wala mu ko daan defal premier ministre yu bëri si Afrique góor googu gaañoo na ku yàlla dénkoon baatin la secret bi daan jëfandikoo moo tax Assane secret bi képp ku am nombal tànk di ko jëfandikoo yàlla day yëkkati say mbir ministre bu koy jëfandikoo yàlla dalay defal tawfiix directeur bu koy jëfandikoo yàlla dalay yokk DC bu koy jëfandikoo ak foo mën a nekk loo mën a yëngatu rek insha allahu taala sangat bi moo la tax a jóg képp ku koy jëfandikoo barkeb rahman barkeb waaqia li nga bëgg si teraanga àdduna yàlla dana la ko defal bilaa masaqaten ba su lu dul benn coono bi lu dul benn jafe-jafe nañ jëfandikoo alquran pour yàlla defal ñu tawfiix kon sangat bi mi nga ànd ak sungufu xaalis ak sungufu or ak juróom-ñaari garab yi ñuy lekk te amul dëkk ak suufu jàkka ju jumaa ju siiw ak suufu marché bu siiw moom ngay booleeg lii ak juróom-ñaari doomi new ak nu ñu koy liggéeyee boo koy sangoo insha allahu taala nombal tànk li nga nekk yàlla da koy yëkkati waaye da ko wàññi insha allah te fa nga nekk soy bu boo fa doon def juróomi at wala nga def fa juróom-ñaari at kenn mënu la faa wàccee nañ jëfandikoo alquran pour yàlla defal ñu ko tawfiix xam nga lu dul alquran boo koy jëfandikoo mën na la jariñ ci tàng-tàng ba waaye mënu si sa njaboot dara alquran rek moom ngay jëfandikoo sa njaboot am barke nga am barke sa mujj di rafet sa at sa teraanga yàlla di ko gën a barkeel nan jëfandikoo téere bi yàlla bi bu ñu ko bàyyee ginnaaw pour yàlla def mën a def barke suñu jëmm yi def ko suñu dund yi lii mooy sangatu buur yi képp ku am nombal tànk di ko jëfandikoo wallahi kanam la nga jëm waaye doo deltu ginnaaw kon nag wa saabixuuna nañ njëkkalante pour jëfandikoo lii yàlla defal ñu tawfiix ulaa'ikumul muqarrabuun jërëjëf mi ngi noonu am na solo yéen ñi ko bëgg a jot moom Serigne Abdoul Aziz Diaw 77 la 571 87 63 wala 78 469 92 92 mooy ay numéro téléphone am day liggéey bis yëpp sëf ajjuma lu dul ajjuma daal soo ko wooyee daa ko jot moom ci boppam sax ngay waxal nga jëflante ak moom Assane bala ñoo ñëw ci waxaalu xasbanallaahu wa ni'mal wakiil ñu ñëw ci wàllum mbirum plante yi kattan nag yu ni mel ak yooyu daal boo demee ci kër gaat fekk ko fa waaw sëñ Abdou waaw Assane waaw sëñ Abdou mooy la Assane ma foon ko de léegi sa présence kon mooy lan ci émission waaw sëñ Abdou mooy lan maa ngi noté de maa ngi lan bu ne jëlal kii naa jël noté looy jël noté non dama su ma la waxee la nga ne waaw sëñ Abdou loolu mooy lan sooy da nga koy comprendre ajjuma gi day diis si moom
xam nga ajo boo xëy suba teel jommet nekk si jommete nu ngoon nga guddi nga nekk émission gindi yi wallaay day métti da nga koy yërëm te du nelaw guddi kenn gisu ko lu tax kenn gisu ko ñu noonu tey kenn gisu ko sëñ Abdou waaw ndeysaan Assane garabu kàttan gi lu am solo la yàlla wax na si alquran ne wa yasidakum quwwa illa quwwatikum baatab dolli yàlla tudd ne ko si aaye boobu li nga amul yàlla dolli ko moo tax mag ñi lu doy waar lañ da nga gis mag moo xamante ne day dem am juróom-ñaar fukki at takk jabaru xale te li xale bi am 25 ans takk jabar mag mu am juróom-ñaar fukki at mën na ko seq ak ndaw si te du ko réccu waaw nañ uti ñaan loolu yëpp alquran moo siy dimbali nit ñi pour yàlla defal ñu tawfiix fan yi nag am na benn garabu xuwa bu génn boo xam ne lem lañ koy liggéeyee mu naturel lool ak li muy ànd ak nga di ko naan kudd bala ngaa tëdd li nga bëgg si résultat jigéen yàlla dana la ko defal te amul benn effet secondaire sooy bu xam nga lem bu ñu xamoon secret bi si yàlla dëxëñ képp ku xëy bala ngaa lekk benn ñam da nga lekk lem ba ñu amoon secret bu yàlla denc si lem képp ku lekk ba suur bala ngaa tëdd da nga jël naan kudd lem bëri na jàngoro yi nit di doxalee si àdduna ñàkk jëfandikoo lem moo la ko teg nañ uti ñaan pour yàlla defal ñu tawfiix liggéey nañ ci loo xamante ne si lem lañ ko liggéey mu nekk lu doy waar képp ku ko jëfandikoo insha allahu taala sa jabar du la mere boo amee ñetti jabar ñeenti jabar da nga leen satisfaire boo amee benn jabar insha allahu taala ragaloon takk ñaareel demal jëfandikoo garabu xuwa bi yàlla defal la tawfiix te sooy bu nañ di seet lan la ñuy jëfandikoo ndax biir dafa sensible am na garab yoo xam ne nit mën na la ko jox nga sëy ba sa bopp bi ba doo amati jàmm waaye boo bu jëlee garab gi te sëyoo sa bopp bi day métti loolu du garab boo ko jëlee walaw sëyoo sax du am feebar waaye garab gi boo ko jëlee boo sëy sa bopp bi day métti am na leneen lañ ci laxas te lu si bokkul nañ bàyyi xel garab yi tubaab yi ñu jël di ko dëbb di ko jox garab yi doomu aadama ñu koy naan moo tax képp ku koy jëfandikoo li nga bëgg si kattan mën nga ko am waaye sa kattan bu waree dew 30 ans mën def 10 ans te jeex na takk moo tax nit ñi nañu bàyyi xel li ñuy jëfandikoo daal biir lu doy waar la moo tax sooy bu garabu kàttan gi képp ku koy jëfandikoo li nga bëgg yàlla dala defal tawfiq insha allah alquran nee na wa yaziidakum quwwa illaa quwwatikum mbaatam kàttan yàlla tudd na ko moo tax bu ñu ko fayee nañu te ñaan macha allah kon mi ngi noonu yéen ñi ci am ay yitte mën ngeen a jokkoo ko moom ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 ngeen jokkoo ak Serigne Abdou ma nga foofu la ca Thiès incha allah kon ñu dem ci waqaalu xasbunallahu yeggale ko. waqaalu xasbunallahu. yeggale ko. maagale nee na ma est-ce que soxla na maagale ko bu ma ko àggalee dafay tegu. dajee tegu. bu ma ko àggalee la say topp. dafay waxaale te bokk ci programme. sooy bu. Assane wadiyu la bokk ci programme. lépp ci bokk. waxal waaw. ndeysaan àggale ko. waqaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil. waaw léegi su ma ko àggalee dafa bokk ci programme. lii rek nga soxla yow. waaw baax na loolu baax na. loolu non bu daa day àgg ni'mal wakiil. lii rek la soxla. ndeysaan waxaalu xasbunallahu rek la soxla. waaw moom la soxla moom. ah kay ni'mal wakiil ci la wa ni'mal bokk. wakiil boole ko si. Assane boole na ko si mais sooy bu. waaw. alquran dafa riis. wallaay. xam nga xasbunallahu wa ni'mal wakiil. da nga gis mag ñi fonk ko lool. di bëri liñ koy jëfandikoo si mucc. si kaaraange. si daw cat. si nitu guddi. si samp sa bopp si dëgëral sa bopp si nekk fi ak yàgg fi. est-ce que. loolu yëpp dañ koy jëfandikoo si xasbunallahu wa ni'mal wakiil. di waqaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil. nit ñi nag xasbunallahu wa ni'mal wakiil la ñuy jëfandikoo. waaye man li may joxe mooy waqaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil muy kaaraange. nga teg si fan qalabu bi ni'matin minallah muy alal. alquran dafa riis. sooy bu. waqaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil. boo ko xisaabee ba si wa ni'mal wakiil da lay jox 593. 593 laa bëgg nga teel ma ko. waaw. 593 léegi waaw. mooy waqaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil. mooy jàpp 593. waaw bind naa waaw. léegi fan qalabu bi ni'matin minallah mooy jàpp 592. kon dama ko ci. da ngay pilis 592. plus 580. mu lay jox 1185. waaw. lu mu la jox. 1185. jërëjëf. sooy bu lu nit war a jàngat lu tax yàlla aay bi waqaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil mu nekk 592. fan qalabu bi ni'mati minallahi fan qalabu bi ni'mati minallahi nekk 592. waqaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil nekk 593. lu tax benn chiffre dox seen diggante. est-ce que. bii 93. bii 92. nga boole ko mooy 1185. waaw mooy junni. ak téeméer. ak juróom-ñett fukk. ak juróom. ak juróom. léegi loolu Umu Muusaa la. mooy Allahu ahad. Allahu ahad sooy bu 15 fois. Allahu ahad 79 la. jëlal 79 fois 15
79 fois 15. lim baay ñëwaat 1185. lim baay ñëwaat rek. est-ce que mooy ñaari aay yooyu. loolu ngay bind waqaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil muy 593. fan qalabu bi ni'mati minallahi muy 592 nga boole ñaari limi mu nekk 1185. Umu Moussa la Umu Moussa buñ dar bu 15 fois la moo lay jox 1185 son yu xam nga waqaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil ne laa la jaam bi yàlla bu ko jàppee mucc nga si lépp lu yàlla bind. est-ce que rab du la gàllankoor. dëmm du la gàllankoor. pexe du la gàllankoor njabeer du la gàllankoor fitis du la gàllankoor ndax yàlla moo lay protéger. waaye amul teraanga. nga jëli fan xalabu bi ni'mati minallahi boo ko si dollee boo demoon bitim réew. bala ngaa ñib si boo demee bitim réew jëfandikoo garab gi balaa ngaa ñib si fan xalabu bi ni'mati minallahi da nga dellu ànd ak wërsëgu yàlla. bu doon da nga jógee Saalum wala nga jógee Bawol pour noor si Dakar pour aussi teraanga nga jëfandikoo secret bi fan xalabu bi ni'mati minallah da nga dellu ànd ak xéewal ak yàlla. sooy bu alquran dafa riis bu dee waqaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil ngay jëfandikoo am nga kaaraange waaye boo si dollee fan xalabu bi ni'mati minallahi da ngay dellu ànd ak xéewal ak yàlla wërsëgu borom bi boo amutoon teraanga da nga ko am boo ñëwoon Dakar pour aussi teraanga yàlla dana la ko jox boo demee bitim réew pour uti teraanga fan xalabu bi ni'mati minallah na nga dellu Sénégal ànd ak xéewal goo xam ne yàlla moo la koy jox sooy bu lii ngay bind nag nga boole kook rat bu sax si kaw janj garabu rat bu sax si kaw janj nga wut quelque si xob yi ak quelque si ren yi nga am tur yooyu bind si xobi rat yi jaama bi yàlla bi sangoo ko juróom-ñeenti fan yàlla xam na ne ak yonent bi foo mën a dem si àdduna yàlla dana defal teraanga te booy ñib si da nga delluwaal ak teraanga fan xalabu bi ni'mati minallah lii mooy waqaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil sooy bu alquran lu riis la léegi nag nit ñi nañ bàyyi xel lu tax yàlla def bii aay boo xisaabee waqaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil mu jox la 593 aaya tegu si kanamam fan xalabu bi ni'mati minallah mu jox la 592 lu tax bee 593 bii 592 loolu code la nañ gëstu alquran wala ñu gëstu ji baati ñu alquran leen bëgg si teraanga adduna ak àllaaxira yàlla defal ñu ko sooy bu képp kuy jëfandikoo aaya bi yàlla dalay may kaaraange waaye nag fan xalabu bi ni'mati minallah mosoo ko néew na nga déggoo sa émission ndax nit ñi duñ ko waxtaanee bu dee waqaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil jaam bi yàlla bi ànd naak kaaraange boo si doolee fan xalabu bi ni'mati minallah li ngay ut ak foo ko mën a utee yàlla dana la ko jox nga dellu ànd ak koom dellu ànd ak jàmm dellu ànd ak teraanga dellu ànd ak yokkute dellu ànd ak raw say maas si barke fan xalabu bi ni'mati minallah nañ jëfandikoo alquran macha allah mi ngi noonu kon am na solo nañ gëstu ci alquran ndax daal Umu Moussa gi borom xam-xam yi yàgg nañoo wax ay mbir yu ca ne xam nga sëñ bu Umu Moussa mooy yuxaanidu léegi yuxaanidu dama bëgg nga nu mu nekkee foofu Umu Moussa tamit damaa bëgg yuxaanidu da ngay xëcc yaa 10 waaw 6 jëlal ma 16 79 bi laa la bëgg indi léegi rek waaw def naa 16 def nga 16 nuun 50 la daal 4 54 ma plus 54 waaw plus 54 plus 9 plus 9 loo am 79 jës Umu Moussa ngoog Umu Moussa bi boo ko multiplier 15 fois moo la jox lim bi nga am def ko 15 fois fois 15 multiplié par 15 1185 mu joxaale 1185 sooy bi alquran a ngoog dañ ko jëfandikoo pour yàlla defal la tawfiq est-ce que Umu Moussa bi képp ku xam secret Umu Moussa mënoo ñàkk xaalis est-ce que amul werante wallaay nañ jëfandikoo alquran pour yàlla defal ñu tawfiq macha allah Umu Moussa bi di xaanidu mooy jàpp allahu ahad allahu 66 la allahuma def 66 plus 13 ahad 13 la plus 66 plus 66 plus 66 ngay def waaw plus di allahu plus 13 plus 13 waaw lu mu la jox 79 mooy allahu ahad multiplié waat ko 60 multiplié ko 15 fois encore lim bay ñëwaat 1185 nañ jëfandikoo alquran pour yàlla defal ñu tawfiq sooy bi lii ku ko xam mënoo ñàkk xaalis est-ce que waaw macha allah bu nit ñi di fanaane sikkur jër ko liggéey si lu ndaw li nga bëgg yàlla defal la ko tabarkalla nañ uti ñaan am na solo 78 la ay numéro am kon ak yeneen i secret yoo xalaat muy 571 87 63 wala 78 469 92 92 ngeen jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw lettre yonente yàlla Yaqub ndeysaan waaw foo ne lu ma wax léegi bu diggee bëgg a sori si moom sooy nekk donga daara maa la gën a nekk donga daara foofu xam nga sooy bu yonent yàlla Yaquba ab yonentu la moo juróon yonent yàlla Yusufa waaw dafa amoon doom mu tudd yonent yàlla Yusufa mu gënaloon ko si ay doomam yépp moom la gënoon a bëgg ay mbokkam ñëw naq ko ba na ko bàyyi dañoo bëgg a ànd ak Yusufa dem sa àll ba
mooy ne damaa ragal ba ngeen ko yóbboo tilli lekk ko mu ne ko nañ lañ ko yóbboo tilli ñu lekk ko te ñun war naanu xusbatun ñun mbooloo la Yaquba bàyyi Yuusufa mu ànd ak ay doomi baayam dem ba ñëwee indil ko mbubb mu takk deret ne bàyyi tilli lekk nañ Yuusufa bàyyi ju jooy ba ay bëtam gisut Yuusufa amoon benn rakk bu tudd Banyamin moom ay doomi baay Yuusufa Banyamin rek la si Yuusufa bokk ak ndey ak baay kon fukki doom yépp baay rek lañ bokk waaye bokkuñ ndey ak baay kenn rek la si bokk ak ndey ak baay muy rakkam di di Banyamin kon Banyamin ak Yuusufa ñoo bokk ndey ak baay mu desee nag Yaquba desee Banyamin di ko xoolee Yuusufa di ko defee ab diir mbokk yi ñëwaat ne ko ñoo bëgg dem njëggi Misra waaye dañoo bëgg nga boole ñoog suñu rakk bi di Banyamin ndax bu ñu àggee buur ba mën ñoo yërëm mën ñoo jox tiraanga Yaquba bàyyi leen ñu dem bañ demee buur ba def pexe ba jël ay potam ba def ko ci bagage Banyamin bañ commencé dem mu ne leen xaar leen sama benn bagage laa gisut def na ay pexe daal ba jàpp Banyamin mbokk yi ba ñibbisee ne baay suñu rakk ji dafa sàcc innahu sarax dafa sàcc ba buur ba tee ko te ñoom xamuñ ne buur bi mooy yonent yàlla Yuusufa bu ñu sànni woon sa teen ba léegi nag ba ñëwee ko Yaquba dafa mer bind benn leetar yóbbu ko sa xasiisal Misra ndeket buur ba mooy yonent yàlla Yuusufa li mu bind si leetar bi moo tax Yaquba ku doy waar la mu bind si leetar bi min Yaquba israilullah bun isxaaqa sabihullah bun ibrahima xalilullah illa xasiisul Misra leetar bi mi ngi tuddee jukkee si Yaquba israila bi israilullahi mooy israil bi yàlla bi israil boo ko déggee rek mooy doomu Yaquba yi fukk ak ñaar di banu israil bun isxaaqa sabihullah mooy isxaaqa bi nga xam ne bàyyee moo ko bëggoon a rendi ngir yàlla bun ibrahima xalilullah doomu ibrahima bi nga xam ne mooy xaritab yàlla boo yàlla wax ko si alquran wa taqasallahu ibrahima xalila fan la leetar bi jëm mu ne ila azizil Misra maa ngi bind leetar bi jëbu ko si buurab Misra ba ndax xamul ne nekk booba xamul ne Yuusufa lay bind leetar nekk mu Yuusufa mooy bi sa buurab Misra sooy bu lu mu wax si leetar bi Yaquba dina ama ana ahlul bayti muwakkalun bina al bila ñun famille lañ boo xam ne wala néeg lañ boo xam ne wala kër lañ goo xam ne yàlla dañoo wakiil ay nattu yi mooy lan mu ne ko ama jaddi fa suddat yadaahu warujilaahu wa rumiya bihi fi naar li yaxriqa fa najaahu llaahu min an naar wa jaalati naara baradan wa salaaman mu ne ko mu bind si leetar bi ne ko ñun ay néeg lañ boo xam ne yàlla dañoo wakkil ay nattu sama maam di Ibrahim Namrus takkoon na ay loxoom takk ay tànkam sànni ko sa safara ba yàlla musal ko si safara bi wa jaalati naara baradan wa salaaman yàlla def safara mu sedd yàlla wax si alquran ne qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim mu ne loolu benn si nattu la mu ne ko sama baay di Isxaaqa jëloon nañ paaka teg ko si put bi bëgg koo rendi yàlla musal ko fa daawullaahu yàlla jotee ko am xaaf moo waral tabaski gi ñu jógee léegi at mu jot ku am tabaski am tiraanga yàlla dana la digal pour nga rey benn xar si barkeb sama maam boobu mu ne ko nag bu dee man la di Yaquba damaa amoon benn doom mu tudd yonti yàlla Yuusufa moom laa gënoon a bëgg si samay doom ay doomi baayam laaj ma ko ànd ak moom dem sàmmi ñëw di indil ma benn mbubb mu la taxan bi dammi fa qaala xat akalawu siibu ñëw indil ma benn mbubb taxal ko deret ne ma tilli lekk nañ ko léegi nag Yaquba bi ni si leetar bi na fa sahaba xaynaahu minal bukaa ma jooy ba silmaxa amatuma bët ma amoon benn rakk boo xamante ni moom laa doon xooloo Yuusufa di Banyamin ngeen dem ànd ak moom ne da ngeen di dem njëggi ba ngeen ñëwee ne innahu saraq sama doom bi di Yaquba di Banyamin dafa sàcc te nag wa annaka xabistahu li daalika yow buur bi yaa tëj sama doom nee na dafa sàcc waaye nag Yaquba ku xam ay njabootam lañ lu mu bindaa si leetar ba son bi mooy ama ana ahlul bayti laa nasriqu wala nalidu saariq ñun néeg lañ boo xam ne kër lañ goo xam ne famille lañ boo xam ne duñ sàcc te duñ jur sàcc kon xam na ne Banyamin sàccut mu ne fa in raddatahu alayka delloo si ma sama doom ji léegi wa illaa daxwatu alayka daxwatan tudaariku sabaa min waladika wasalaam aka meer mu ne ko delloo ma sama doom léegi bu dee delloo ma sama doom danaa la ñaanal ñaan goo xam ne
xam nga arab boo waxee sooy bu daxwatul lahu mooy ñaanal naa la yiw waaw waaye bu dee daxwatu xaleyka rek mooy ñaanal naa la musiba yàqu bind si leetar bi ne ko boo ma delloo sama doom danaa la ñaanal ñaan goo xam ne ba sa juróom-ñaari sët dañuy alako si finn la ñuy dund si balaa la ñuy dund si jafe-jafe la ñuy dund delloo ma sama doom léegi wala daxawtu xaleyka ma ñaanal la safaan ñu ne waruhu ya anna sayidina yusufa lama qaraxal kitaabu baka yusufa ba mu jàngee leetaru papaam bi xam na ne papaam moom la bindi leetar bi waaye papa ji xamul ne waaw yusufa mooy buuru misira yusufa ba mu jàngee leetaru papaam bi dafa jooy jooy yu métti moom yontu yàlla yusufa fa kataba fil jawaabi mu bind si tontu gi muy tontu papaam ne ko isbir kama safaru tasfar kama safaru allahu akbar muy wax ju daw yaram mu ne ko bàyyi mu bind si tontu baayam leetar bi ne ko bàyyi isbir kama sabaru muñal comme say bàyyi niñ mu ñëwoon muñal ko comme sa maam nu mu ñëwoon yow yaa wax ne yéen ay néegu nattu ngeen sa bàyyi nattu woon nañ ko ba sànni ba bëgg koo rendi yàlla musal ko ba jotee ko am xaaf caaligut sa maam di Ibrahim takk nañ ko sànni ko safara bi yuuxuut caaligut mu muñ yàlla def safara si mu sedd ba jàpp ko si alquran na wa taqazallahu Ibrahima xalila kon yow baay sa maam amoon na nattu muñ sa baay amoon na nattu muñ yow comme que am nga nattu ñàkk sa doom ñu ne sa doom dafa sàkk muñal comme sa baay ni muñee woon muñal comme sa maam ni muñee woon tasfar kama safaroo nga am sa sàkkuteef kem ni ko sa baay amee woon nga am sa sàkkuteef comme ni ko sa maam amee woon nga am sa sàkkuteef comme góor yàlla yi ni nga ko amee woon kon sooy bu waliyu day muñ nit yàlla day muñ jalaal lim bëri yàlla ki mu bëgg rek lay teg nattu comme nattal la te comme nattal nga bëgg kon yonti yàlla yaquba yàlla nattal na ko ba nekk doomam jum doon jooy foog ne rey nañ ko moo nekk buuru misra tey tabarkalla nañ dellu si alquran pour yàlla defal ñu tawfiq macha allah lii la bindoon leetar bi bind ko doom ji di yusufa xamutoon na mooy buuru xasiisul misra ndeka leetar bi ko war a jàng tey mooy doomam ji di yonti yàlla yusufa tabarkalla mu jóge ne yàlla delloo ko ay bëtam macha allah lii mooy leetar yaquba bi jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw jërëjëf ci misaal yu am solo yooyu nga xam ne jox nga ñu ko kon boog yal na yàlla barkeel ñu am ci dégg ak topp asan kon ñu njëkkanteeg waxtaan wi rek daanaka waxtu waa ngay waaxu ci ñaari loolu la koy ndax kii ba jege na baax a baax kon xam naa dañ koy jox ñaari actualité yi tafsir de nga lii bu fekkoon toog na di ko dóor gars yi reer ba regg toog di ko seetaan day neex la boo xamante nii day neex bu fekkoon nga reer ba regg di ko seetaan ñuy bës say tànk loolu xalaat si voilà xalaatal si d'accord ay ci ñu jël ñaari actualité yi rek kon mu daal di koy def rek waaw maanaam la xew ca Iran ak yu ni mel da koy tënk rek ya xew sa Iran dina gudd si sëriñ ndeysaan xew si kon Iran sa doo ko jox Guy Marius Sagna bi rek waaw acca sëñ Abdou bu neexee nag mu ñaanal leen ñu xew si Iran si Israël ak yooyu nag mën na see brossale d'accord Guy Marius Sagna sëñ Abdou dafa nekk si Assemblée nationale mu gis ni assemblée bu Macky Sall ba na mu fa doon def di caxat-caxatee xaalis ak di maye am na fa fi mu toll nii mu ni ña nga caxatee xaalis bi ñu ngi koy caxat-caxatee si tabaski gi ñu ngi koy caxat-caxatee si korité gi billet Makka ña nga ko fay caxat-caxatee ña nga xam ne ñooy liggéey si assemblée ba ñëpp nag génn nañ ni ko li nga wax nii moom du dëgg moom donte ànd nañu yow sunu xarit nga waaye nag booy wax Sénégal di leen wax dëgg waaw jërëjëf gisee loolu yi jërëjëf Assane di kontaan lool di la ñaanal yàlla defal leen tawfiix amiin Israël barki démb lañ fi nekkoon di def suñ mbokku julli di Palestine yu dara jarut addina bi kenn yëngutuwul taxateb tooñ fayu te yàlla wax na si alquran wa katabna alayhim fiihaa anna nafsa bi nafsi wal xayna bil xayni ñoom booba léegi ñu ngi bombardé julli ñi kenn ŋaawut Iran dal seen kaw bombardé men adduna dafay bëgg tukki te buñ bàtti ne ñaanab waliyu day topp borom te dégg naa si làmmiñu Seex Ibrahim mu ñaan yàlla Israël ñaan Amérique wa damari Amérique yan na yàlla bombardé américain moo tax seen doole ji lu mu bëri ak luñ koy naw bis dana ñëw yàlla feex teg leen jalaal teg leen musiba ndax ñoom yahud yi mbooleem yonentu yi yàlla ma sa yónni ñu si ëpp si ñoom la feeñ waaye teraanga ju leen yàlla ma sa defar rek dañ koy weddee fayee ak weddi gis nga yëgoon a soy bu mën na wa salwa si yonentu yàlla Moussa si yahud yi la ko yàlla wàcce woon ñoom ñoo fi indi mbay ne yàlla soxlawuñ li wàcce ñu ci kaw suuf ñu bay min xisale fumiya wa hadasiha wa basaliha yëgoo ne keroog bañ amee problème si jaamu yëkk wi Moussa dafa tànn juróom-ñaar fukki nit ñu sell ñu fag na ñu sell lañ ñu baax lañ ne leen nañ dem sa téew ba ñu jégalul suñ mbokk yu jaamoon yàlla yëkk wi bañ àggee ba dégg kàddug yàlla gi lañ wax Moussa la nuumina laka hattaa nara Allaaha jahratan mënuñ la gëm lu dul dañoo wan yàlla kon yahud yàgg naa bon yahud yàgg naa bon te ba Israël yëpp ay yahud lañ moo tax fi ne ju leen Iran di teg képp kuy doomu jullit da nga ko war a sante yàlla xam ne l'islam mooy fayu
waaye yahud yi ak naafiq yi la yàlla di toroxal ba joon yàlla tey américains yi nga xamante ni dañ naan fii ak fukki fan ak juróom boo Iran réagir lu ñoom danañ jéem a seet ni ñuy def mënuñoo wàññi dara si l'islam bi yàlla moo leen toroxal yàlla moo leen alak seen dëkk boobu ba bis penc si xeer la ñuy dëkk ak xeer ak guerre ak fitna kon ñu ngi ñaan yàlla dooleel jullit ñi dooleel umati islam dooleel xeetu Seydina Muhammad ak fañ mën a nekk yal na yàlla xettali waa Palestine sooy bu moo tax Sidy Lamine ku jar a ñaanal yàlla la Sénégal ñetti ñi waroon dañ leen a utal monument mooy Samba Diallo bi may dégg nga koy faral di tudd ak ku mel ni Cheikh Sidy Lamine Niass radiyallahu taala anhu ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu lii fitna ji Israël di dundee yépp ñoom àddoon nañ ci barki dem balaa dara xew ba tey dooru ñëw kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen tawfiix kon Israël fitna ji ngi leen di teg nii guddi ñu toll képp kuy jullit waru koo méttilu da see war a mbégtew war si am xol bu neex di leen ñaanal yàlla defal leen tawfiix sooy bu Guy Marius Sagna boo bokkee si ndab li nekk ak say nawle di lekk si ndab li boo nga lekkee ba suur wala lekkoo ba gis benn weñ dugg si biir ndab li taxawal ak ñi nga bokk ak bool bi ngeen seppi weñ bi te dara du yëngu maa tax yaa ngi bokk ñi ñëpp foog ne waa Pastef nga leen xeexal dëgg nga doon xeex njub nga doon benn musiba wala ak ban lëndëm moo mën a nekk si penc mi ba nga taxaw si àdduna ñëpp di lay seetaan nga indi fitna yoo xam ne wala nga indi jalaal yoo xam ne wala indi musiba yoo xam ne loolu dafa mel ni jukkoy naafiq kenn xamul foo far musabsabina bayna dhalika laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay ñun mënuñoo xam ne Guy Marius Sagna njabootu Macky Sall la wala njabootu Ousmane Sonko assemblée ngeen bokk si li ngeen xamante ni yéen a koy xeex muy Sénégal pour Sénégal gu baax Sénégal gu jag Sénégal gu ñoŋ boo gisee li la jaaxal ool El Malick nga ne ko lii mooy dëgg nañ waxtaane nag am na loo xam ne du mbiri penc mbiru biir néeg la buñ ko lijjantee si biir néeg bi mën naa sotti te dara du xew waaye lu ne yëkku nag nga ne ñu bëgg ñu la Guy Marius Sagna ku am fit la tax nga jàkkaarloo penc mi di jàkkaarloo Sénégalais di wax yoo xam ne naka si dund noonu loolu sooy musiba la moo tax ab jullit dafa war a dal nit ku baax dafa war a dal Sénégal ñu ñoo ko bokk ñun ñoo bokk bool bu ñuy lekk bu si weñ dalee nañ ko seppi sànni te dara du yëngatu waaye dañ weñ dal si bool bi rek tax na ñu ne bool bi yëpp ay pasane si nekk loolu mu xel mënu koo nangu dara ay pasan amu si weñ bu duggee si biir bool bi nañ ko seppi sànni continuer li ñu war a lekk ñu lekk yàlla defal ñu tawfiix asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon su Guy Marius ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko xolam dal tuuti dal dafa baax si ab jullit wala dal dafa baax si nit ku mën a doon rawat na doomi sénégalais te it moom diine jëm nekk ku ñaw la si ak dal d'accord moo tax na dal macha allah jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw mi ngi noonu loolu lañ indi woon tey ay numéro téléphone am mi ngi noonu ci bàyyi écran bi képp koo xam ne yittewoo nga ko da nga koy woo ma nga ca Thiès bàyyi looy tàggoo waaw xanaa di santaat ñëpp te di leen gërëm lay jàll di wax ni ba àjjuma incha allah tabarkàlla sëriñ bi sooy bu di ñaan yàlla képp kuy seetaan émission bi di émission gindi yàlla leeral say mbir di ñaanal waa entreprise bi di Solution TV yàlla gën leen a defal jàmm gën leen a defal tawfiix ndax ñu sénégalais yi bàyyi xel la te it ñu réew mi jaral lu ne leen kon ñu ngi ñaanal direct kilifa ak kër gi Sa Ndiogou Meek ak Soy bu Jóob ak képp koo xam ne yaa ngi topp émission bi yàlla defal la tawfiix wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu amin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu incha allah ajjuma ak jàmm lañ fi teewaak su àndeek dogalu borom bi gërëm Abdoulaye Diallo moo nekkoon ci xarale gi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu macha allah